أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi dellu si yéen ci suñu bindub Laxdari yu tey mu nekk suñu bindub fanweer ak juróom-ñett ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang di leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. mbokk yi tey ñuy jàng sunanu solaati mooy sunnaay julli borom téere bi ne wu sunanuha sunnaay julli bi ci jiitu mooy al iqaamatu liqaam mooy taxawal dañu ko jàng naka la ñu koy defee insha allah wa suuratu lati ak saar bi nga xamee ne nii baadal fatihati mooy ñëw ginnaaw fatiha boo jàngee fatiha ba pare saar ba nga cay teg du farata sunna la ku ko bàyyee nag bàyyi nga sunna wal qiyaamu laha ak taxaw ba nga koy taxawal saar bi ci boppam sunna la waaye taxaw bi ngay taxaw boo koy jàngee sunna la kon ku tari woon faatixa ba pare toog ci suuf jàng saar am na sunnaay ku jàng saar de waaye nag bàyyi na sunnaab kuy jàng saar dañoo bëgg nga taxaw wa sirru ak yellu fii maa yusarru fiihi ci foo xam ne dañ fay yellu mooy wax ndànk bépp place boo xam ne dañ fay yellu góor sunna la mu yellu ca jullik tusbaar jullik tàkkusaan rakaa bu mujj ci timis ñaari rakaa yi mujj ci gée nga wax ca ndànk booy tari loolu sunna la wal jaxru ak béral mooy wax ca kaw fii maa yu jaxaru fii ci foo xam ne dañ fay béral jullik suba ñaari rakaa yi njëkk ci timis ñaari rakaa yi njëkk ci gée boo koy tari yow góor nga wax ca kaw loolu sunna la yellu nag li ci gën a tuuti mooy saw làmmiñ di yëngatu la ca gën a bari mooy ngay wax di dégg sa bopp yow béral nag li ci gën a tuuti mooy ngay wax di dégg sa bopp ki nekk sa pegg di la dégg li ca gën a kawe nag amul limite wa sami allahu liman xamidahu wax sami allahu liman xamidahu kooku sunna la ci julli boo rukkooxee ba siggi wax sami allahu liman xamidahu yow imaam wala yow muy julli yow dong loolu sunna la bu fekkee maamum bi nag rabbana walakal hamdu lay wax daañu ko gis ca ngëneelee insha allah sami allahu liman xamidahu nag liy cosaan li Aboubacar mësta tardé kàbbaruk armal ci ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bis daf koo tardé ñëw dugg fekk yonent bi kàbbar na armal tari ba sëgg di rukkoo mu sant yàlla ngir ñàkk a tardé gi mu ñàkk a tardé raka ànd ak yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne alhamdulillahi waxda jibril ñëw fekk yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam muy rukkoo mu ne ko sami allahu liman hamidahu yàlla dégg nekk ko sant yonent ba muy siggi daal di wax sami allahu liman hamidahu ñu sunnaal ne kuy julleeti bu rukkoo bu siggi na ko wax avant loolu bu ñu daan rukkoo allahu akbar la ñuy wax bu ñuy siggi ci rukkoo allahu akbar comme na muy amee ci sujjóot wa kullu takbiratin bépp kàbbar sunnatun sunna la ci julli illal ula ba mu des kàbbar bu njëkk ba mooy kàbbaru armal mooy farata ginnaaw kàbbaru armal kàbbar bu ñëwati rek sunna la wa tashahudaani ñaari taaya yi ñoom it sunna la taaya mooy attaxiyaatu lillaahi ba fa mu yem daañu ko jàng insha allahu baat yooyu noonu nga wax ko boo amee ñaari rakaa toog sunna la wala boo nekkee ci sa rakaa bu mujj war a sëlmal avant ngay sëlmal nga wax baat yooyu attaxiyaatu lillaahi ba mu jeex loolu sunna la wal juluusu lahuma toogal leen it sunna la mooy taaya bu njëkk bi booy wax attaxi boo amee ñaari rakaa di wax attaxiyaatu nga toog wax attaxiyaatu sunna la kon koo xamee ne dafa jóg taxaw di wax attaxiyaatu am na benn sunna mooy sunna ku wax attaxiyaatu waaye nag sunna bi mu bàyyi mooy ku koy wax dangay toog wa taqdimul fatihati jiital fatiha ala suurati ci saar kooku it sunna la fatiha na jiitu ba pare saar door a ñëw kon ki nga xam ne dafa kàbbar tari saar door a tari fatiha amut sunnaay ku jàng saar sunnaay ku jàng saar ki ko am mooy ki nga xamee ne ni dafa tari fatiha ba pare door indi saar wa taslimatu saaniyatu ñaareelub sëlmal wa saalisatu ak ñetteel bi sunna la lil ma'muumi ñeel ki ñuy jiite mooy maamum ki nga xam ne dafa topp ci ginnaaw am ko koy jiite kooku ñetti sëlmal lay def bu njëkk bi farata la ñaari sunna la bu njëkk bi mooy bi koy génne ci julli gi
ñaareel bi mooy bi muy delloo imaamam bi nekk ci kanamam bu fekkee am na ci moom rakka ñetteel bi mooy bi muy def ci côté càmmoñam bu fekkee ne dafa am ko fa nekkoon wala bu fa kenn nekkut it mu def ko ndaxte ay malaaka ki jinne dañ fay nekk ci waxi ñenn ñi. imaam nag benn sëlmal lay def mooy bi koy génnee ci julli gi xanaa ak ñi ne na def ci côté càmmoñam ndax ay malaaka ki jinne dafay nekk. wal jahru béral bi taslimatil waajibati ci sëlmal bi nga xam ne dafa war loolu it sunna la sëlmal bi nga xamee ni farata la boo koy def nga daal di koy wax ca kaw kooku sunna la. wasalaatu julli ala rasulillahi ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca taaya bu mu juba nga dal di ciy julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu sunna la daañ jàng insha allahu naka lañ cay julli. wa sujuudu sujjóot alal an fi ci bakkan mooy jël bakkan bi teg ko ci suuf mooy laal suuf si wal kafayni ak ñaari tenq yi di leen teg ñuy laal suuf si war rukbatayni ak ñaari bëti oom yi di leen teg ñuy laal suuf si wa atraafil qadamayni ak cati baaroomi ñaari ndëggu yi teg leen ci booy sujjóot yooyu yépp di laal suuf loolu sunna la kon ku doon sujjóot teg jëxam waaye bakkanam laal suuf bàyyi na sunna. wa suturatu saatir tamit sunna la mooy nit kiy julli moom kese wala kiy jiite di imaam la muy samp ci kanamam pour bañ ku romb ci digganteem ak xarimam loolu sunna la mooy saatir loolu nag li xayril ma'muumi sunna la ci kudul maamum ñuy julli ñett lan mooy maamum mooy koo xam ne dan koy jiite ak imaam mooy kii jiite ak koo xam ne fadd la jiitewuñu ko mu ne kudul maamum mooy ki ñuy jiite rek sunna la ci yow booy julli nga daal di samp saatir maamum ñii dañ ne saatiram mooy imaam ay saatiram ñi ne déedéet saatiru imaam mooy saatiru maamum. wa aqalluha li gën a néew ci saatir nag xilasu rumxin moom mooy talaayu guntux maanaam réyaay bi war na toll ni xeej réyaay bi maanaam kon warta nekk bant bu sew lool. wa tuulu ziraain ak guddaayub xasab nit ki di ko tàmbalee ci tikk njaram ba ci concom loolu moom mooy xasab saatir bi muy samp ci kanamam nag guddaay bi war na toll noonu réyaay bi guddaay bi nag bu mënee ëpp nii mu la wax it baax na waaye bu mu ko yées. saabitin saatir na nekk loo xam ne nii lu sax lay doon kon ku doon julli jëlab xale teg ko ci kanamam ne mooy saatiram xale ba mën naa jékki-jékki dem wala mu jël jenn daaba teg ko ci kanamam fas wala dara mën naa jékki-jékki dem kon na fa teg loo xamee ne nii ba baa muy pare julli du fa jóge. xayri mushawisin bañ a nekk loo xam ne daf koy jax-jaxal di ko perturber comme li ci mel ni ki mu teg ci kanamam loo xamee ne nii lu am son la wala lu am bruit la nga xam ne bruit boobu noonu mën na ko xaw a jaxase ba génne xelam ci julli gi dañu koy bañ. bu ko defee mbokk yi fi ñëw ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.